fekkee da ngaa gis Cheikh Ahmadou Bamba ni mu toll ci yàlla nga gis Cheikh Ahmadou Bamba jël ab jiwam dëpp ko suuf ne Allahu akbar ku toll ni Cheikh Ahmadou Bamba jël ab jiwam dëpp ko ci suuf te naan yàlla màgg na kon yàlla nan la toll moom Maodo bu fekkee jël na ab jiwam dëpp ko ci suuf te naan Allahu akbar yàlla maamu kon nan la toll waaye sanga ba alayhi salaatu wasalaam bu jëlee léppam jox yàlla léppam jox yàlla julli mu arrangé ko defaree ko na nga xam ne jéggi na dayoo sa sikka sëg lépp jàkkaarloog yàlla nan kan allahu akbar kon yàlla nan la toll kon ñun bu fekkee fonk nañu suñuy kilifa yi yàlla waruñu kaa gam-gamle ak leen waaye boo ma fekkoon tey ma toog nga jox ma ñaari loxo fekk maa ngi toog ak sama baay nga ñëw faale woo ko est-ce que jox nga ma cër joxoo ma cër ndax boo ma cëralee da ngay cëral sama kilifa imagine toi nag ñun ñu ne suñuy mag gëm nañu leen te yàlla mi leen bind jox leen mboolem lu nu am faalewuñu ko kon suñuy mag la nu faalewul en quelque sorte kon yàlla moo fi ne